إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi sant yàlla tabaraka wa taala di ko dimmandikoo di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf di seede ne amul ku ñuy jaamu ga nekk dëgg ñàkk gay jaamu nekk neen kudul borom bi tabaraka wa taala di seede ne mooy yónni yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci nit ak jinne mu jot li mboolem li ko yàlla yónni woon ci ñoom leeral ko ba ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree kenn du ko bàyyi di jaar ci weneen yoon lul ko nama alku di ñaan yàlla dooti xewalam ak yërmandeem ci moom waaye defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ko topp njubam ba keroog ila yawmil qiyaama tomb bi nga xam ne ni ko mbokk mi waxee moom la ñuy fàttaliwante mooy mafhumul wali ànd ahli sunnati wal jamaa ak mafhumul wali ànd suufiya muy dégginu waliyu lan mooy waliyu ñan ñooy awliya ci ahlu sunna wal jamaa ci alquran ak sunna ak ñan ñooy waliyu wala lan mooy waliyu ci asuufiya wala lenn ci asuufiya mu nekk tomb boo xam ne nag tomb bu am solo la ndax dafa bari lool ay jeexit yoo xam ne ñun ñu ngi koy dund ci sunu société daanaka jeexit yooyu yëpp ci tomb bi ci la sosoo lu bari ci nit ñi léegi-léegi yàllaal gu ñuy yàllaal ay nit bal sax léegi-léegi ñu naan diw moom du nitu kese ak di leen yëkkati ay maqaama yoo xam ne sax rombale nañ leen yonent yi lu ci bëri commencement ba mu ngi ci jàdd gi ñu jàdd ci lan mooy waliyu ndax xam nga ab fondement moom ñaare bu amee problème rek leneen lu ci tabaxu ci kaw itam day mujj am problème bu fondement ba dëngee lu ci taxaw itam dafay faral di dëng waliyu nag dañuy njëkk ñëw ci xamle bi ci alquran ak sunna door a ñëw ci ñi nga xam ne moom la ko asuufiya xamle wala lenn ci ñoom baatu waliyu bu ñu waxee al waliyu nga xam ne dañoo fatxa waaw bi sukkoon laam bi loolu buñ ko waxee boobaa day firi wala muy tegtale al qurbu wa dunuwu mooy ak jege loolu moo tax baat bi liñ koy faral di firee ci wolof sax mooy ak péete boo demee ci alqaamusul muhit bu Fayruz Abadi ci madd bi nga xam ne ci lay wax waaw laam yaa dafay wax ne al waliyu mooy al qurbu wa dunuwu wal waliyu al ismu minhu wal muhibbu wa sadiqu wa nasir nee na waliyu mooy ku jege wala mooy ak jege mu ne bu ñu waxee waliyu nag nga xam ne ismu fa'il bi la nee na boobaa tur la bu ñu jëlee ci waliyu bale te mooy al muhibbu mooy aji bëgg ak ab xarit ak ku lay jàppale ku lay jàppale kon baat bi ci luxa loolu lay firi moo tax ci lañ jëlee alwala ak sax alwalaaya wala alwilaaya yooyu yëpp ci baat boobu la bàyyee ko nga xam ne alwilaaya bi nga xam ne léeg-léeg day firi ak palte wala alwalaaya muy firi ak walaaya boo xam dañ koy firi waliyu comme wala li ñu tuddee wilaaya kazalika alwala bi nga xam ne mooy ak péete yëpp ci baat bi la bàyyee ko loolu maa ngi wax ci luxa bi kon looloo tax ci luxa bi
day nekk loo xam ne dafay nekk kon ñi nga xam ne ñoom ñooy waliyu yi day nekk ñoo xam ne kon mooy ñu bëgg yàlla di dimbale diineem moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne maanaa mi mooy relation bi dox ci diggante maanaa lux bi ak maanaa charan bi mooy ci waliyu mu ne boo gisee dañuy gis ne wilaya mooy diddul adaawa mooy maanaam ak wilaya ak péete mooy safaanu ak noono mu ne te aslul wilaya mooy bëgg ak jege comme ni nga xamee ne cosaanu noono mooy bañ ak sori mu ne kon dañuy wax ne kon dañuy tuddee waliyu ngir ne moom dafa féete ak boroomam féete ak topp yàlla kon waliyu baat bi ci luxa mooy ki nga xam ne mooy ku la jege mooy koo xam ne mooy ku lay dimbale loolu nga dégg yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne alxiqul faraida bi ahliha fama baqiya fali awla rajulin zakar ne jox leen miraas mi ngeen jox ko seen ñooñ seeni borom lu des nag ka gën a jege tey góor ñu jox ko kon gis nga loolu ba léegi ñu ngi ci baatu luxa bi kon baat bi ci luxa dana am relation lool ak bu ñëwee ci sharia mooy kon toujours mooy ak jege ak bëgg ak dimbale jàppale bu ñëwee nag ci xamle wali yi ci sharia ci alquran ak sunna borom xam-xam yi dañ koy xamle ci xamle boo xam ne xamle yi la muy bari di am tuuti ak wuute ñoom ñëpp dañuy daje ci lenn mooy gëm yàlla ak ragal ko ci jëfee ay ndigalam wattandi ko ay tereem xamle bi loolu rek lay firi te loolu dafa am ay ayaat yu bari yu koy tegtale yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun mu ne dama ne waliyu yàlla yi mooy ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit duñu ragal te mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ragal ko al imam ibnu jarir at-tabari bi muy tafsir aaya boobu indi ci ay wax ba muy daaneel daf cee wax ne wa sawaabu min al qawli fi dalika an yuqaala al waliyu huwa man kaana bi sifati allati wasafahu llahu biha wa huwa alladi amana wattaqa kama qaala taala alladina amanu wa kaanu yattaquun mu ne li jub ci wax yi mooy ñu wax ne waliyu yàlla mooy koo xam ne melokaano woon melokaan yi ko yàlla melalee te mooy ku gëm te ragal yàlla mu ne comme ni ko yàlla waxee ne ñi gëm yàlla te ragal ko kon waliyu yàlla ci sharia mooy ñoo xam ne dañuy gëm yàlla subhanahu wa taala ragal ko noonu la ko alquran xamlee ak sunna da ngay fekkaat ci yeneen aaya borom bi tabaraka wa taala di wax ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur yàlla subhanahu wa taala de moo méngoo moo féetee ña gëm yàlla moo leen di génnee ci ay lëndëm dugal leen ci ak leer wala ay lëndëm dugal leen ci ak leer borom bi waxaat ne summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin borom bi waxaat ne ñun de dañ laa teg ci sharia kon nag nang ko topp waaye bul topp bànneexu ñi nga xam ne xamuñu ndax ñoom kat duñ la jëriñ ci yàlla dara te tooñkat yi nag ñenn ci ñoom ñoo féetee ñeneen ña yàlla nag moom moo féeteeg way ragal yàlla ya kon baatu waliyu wala waliyullah wala awliyaullah ci sharia mooy ñi nga xam ne ñoo meloo melokaan woowu yàlla melal leen mooy gëm yàlla ak ragal ko moo tax alxaafis ibn xajar moom itam mu ne
almuraadu bi waliyillah almuwaadabu ala taatihi almuxlisu fi ibadatihi nee na liñ namm ci waliyu mooy koo xam ne dafay taqoo topp yàlla waaye sellal jaamu gi muy jaamu yàlla sellal jaamu gi muy jaamu yàlla al imaamu taxaawi mu ne wal muminuuna kulluhum awliyaau rahman wa akramahum indallahi atwaahum wa atbaahum lil quran nee na kon jullit ñëpp ay waliyu lañ bu fekkee waliyu kon mooy ku gëm yàlla ragal ko kon jullit ñëpp ay waliyu lañ moo tax borom bi ne allahu waliyu lazina amanu yàlla moo féetee ak ñi gëm yàlla ña nga xam ne nag ñoom ñoo weddi yàlla ñu seytaane féetee ak ñoom waaw walladina kafaru awliyaauhumu taaxut ñi weddi yàlla ñu seytaane moo féetee ak ñoom kon ñu ay awliyaaw seytaane lañ kon al imaamu taxaawi mu ne kon jullit ñëpp ay waliyu yàlla lañ ka ca gën a tedd dafa ñoom nag mooy ka gën a mën a topp yàlla gën a topp alquran kon waliyu mën nañoo rawante ci seen biir muy waliyu yàlla yi mooy ñaari melokaan yi yàlla melal waliyu te mooy gëm ak ragal képp ku ngëmam gën a dëgër ak ragal yàlla am gën a féete kaw kooka mën naa raw keneen ku yeggul fa mu yegg te ngëm yàlla comme niñ ko xamee dafay yokk di wàññeeku gëm yàlla dafay yokk ci ay topp yàlla di wàññeeku ci mooy yàlla yi ragal yàlla mooy jëfee ndigalu yàlla yi di ko bàyyi xel sa borom foo tollu gëm ko di jëfee ay ndigalam waaye di bàyyi ay tereem kon nit ki nu mu gën a góorgóorloo ci ngëm yàllaam di gën a dëgër muy gën a góorgóorlu ci topp yàlla yi gën a sori mooy yàlla yi kooka ak wilaayaam moo féete kaw ku yeggul fa mu yegg moom kon ci biir wali yi ñoom mën nañoo sutante ci seen biir waaye nag ci kem ni seen ngëm ak seen ragal yàlla toll moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam dañu nettali ci benn xadisul qudsi borom bi tabaraka wa taala di wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi mu ne ko noonoo sama waliyu déclaré naa ko guerre waaye lan la ci teg wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi yàlla mu ne sama jaam bi de du ma jegee du ma jaamoo lu ma gënal li ma farataal ci moom kon gis nga wali yàlla yi mooy ñoom dañuy góorgóorlu ci topp yàlla yi te la ca jiitu mooy la yàlla farataal ci ñoom gannaaw faratee nag borom bi mu ne wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil xata uhibba sama jaam bi du dëñ di ma jaamu di ma jege ci ay naafila ba ma bëgg ko mu ne su ma ko bëggee nag maay doon déggam gi muy déggee doon bëtam yi muy gisee doon loxom yi muy téyee doon tànkam yi muy doxee bi max naa ak déggam du ci déglu lu neexul yàlla ay loxoom itam du ci téye lu neexul yàlla ay tànkam du ci dox jëm fu neexul yàlla ay gëtam du ci xool lu neexul yàlla yooyu yëpp dafay mujj delloo ko boroomam di ci def lu neex boroomam ak lu dëppoo ngërëmul boroomam borom bi mu ne su ma ñaanee ma may ko su sàkkoo ci man ma jéggal ko bu sàkkoo ci man ma musal ko kon ci xadis boobu leeral ne kon waliyu yàlla yi dañuy góorgóorlu ci def farata yi jiital ko waaye nag suñ paree dañuy njëkkante ci naafila yi borom bi ne wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun ñi nga xam ne ñooy njëkkante ci jëf yu baax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jege yàlla ñi nga xam ne ñooy jege yàlla kon ci gàttal ci tënk ñooñu ñooy waliyu yàlla yi kon waliyu yàlla yi mooy ñi ko gëm ragal ko di góorgóorlu ci topp yàlla yi ak sori mooy yàlla yi moo tax kon jullit ñëpp ay waliyu yàlla lañ waaye nag ña ca gën a góorgóorlu seen wilaaya moo féete kaw ña góorgóorluwul ñaareel bi mooy yàlla subhanahu wa taala yoon bi ngay jaar pour jege ko itam mooy yoon bi nga xam ne moom la tëral jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax waliyu yàlla yi ñoom ci yoon boobu lañuy jaar léegi nag ñu ñëw ci dégginu waliyu yi ci sufiyank yi mafhumu awliya illah ànd sufiyank yi ñoom nan lañu déggee waliyu ban compréhension lañ ci am nan lañ ko xamlee xam nga li ñuy lox sànq leer na
ci alquran ak sunna ne kon wali yi moom ci alquran ak sunna mooy ñoo xam ne dañoo gëm yàlla ragal ko di góorgóorlu ci ay santaaneem jiital farata ya teg ci ay naafila góorgóorlu ci luñ man sori ñaawteef yaag mooy yàlla yaag bàkkaar ya ñoo ñëw wali yàlla moo tax loolu moom jullit ñëpp mën nañ cee góorgóorlu dëkkul fenn du sant du xeet moom daal ku ci góorgóorlu rek mën nga caa raw ku ci góorgóorlu wut moo tax lislaam dafay nekk lu neex a jàngale nekk loo xam ne lu simple la dañ la koy jàngal nga xam ko góorgóorlu ci noo ci gën a góorgóorlu raw ci ku ci góorgóorluwul waaye boo ñëwee ci asuufiya ñoom ak wilaaya dañ ko xamle beneen xamle mu mujj mel ni wilaaya dañ koo tënk ci benn groupe boo xam ne amaana ñoom ñooy waliyu ba léeg-léeg sax mu mel ni dafa am sëriñ boo xam ne moom mooy joxe ndigal wala moom mooy joxe ay awraat pour nga jaar ci pour mën a doon waliyu nga xam ne kon yoon bi alquran leeraloon ne lii mooy wilaaya ñii ñooy waliyu yoon bii lañ mën a jaar képp ku bëgg am gëm ak ragal yàlla yoon bi mooy yoon bi ngay jaar pour jege yàlla ñoom dañoo ñëw indi leneen lu bokkul ak loolu indi beneen façon xamle wali bu bokk la bi alxuraan xamle léegi boobu ci la ñuy ñëw tuuti wax yenn ci seeni wax boo ñëwee ci sufiyank yu njëkk ya ku ci mel ni abul qasim al qushayri ca risalam ba te mooy abdul karim ibnu hawazin al qushayri al shafii al suufi ci risalam ba bi muy xamle wali day wax ne al waliyu lahu maana yaan nee na waliyu dafay am ñaari maana ahaduha fa'ilun bi maana maf'ul nee na benn maana bi mooy fa'il boo xam ne maana bi mooy maf'ul koo xam ne moom lañu féeteyoo ay mbiram mu ne kooku nag wa huwa man yatawalla allahu subhanahu amrahu mu ne kooku nag day doon koo xam ne yàlla moo féetee ay mbiram nee na benn maana bi kon mooy fa'il boo xam ne maana maf'ul la te mooy koo xam ne yàlla ci boppam moo méngoo ay mbiram féetewoo ko mu ne wasaani fa'ilun mubalaghatun min al fa'il mu ne ñaareel bi siira fa'il la waaye nag mu nekk mubalagha ci fa'il ci aji jëf ji mu ne wa huwa alladhi yatawalla ibadatallahi wa ta'atuhu fa ibadatuhu tajri ala tawali min ghayri an yatakhallalaha asyanun wa kilal wasfayni wajibun hatta yakuna al waliyu waliyan nee na ñaareel bi mooy koo xam ne moom dafay méngoo topp yàlla ak jaamu ko nga xam ne topp yàlla mi ak jaamu ko dafay continuer amul digg boo xam ne mooy yàlla da ciy dugg bi maanaam kooku moom day nekk maasum moom amul benn xalal boo xam ne mooy yàlla mën naa dugg ci ay jëfam moom léppam jaamu yàlla la mu ne ñaari wasfu yi mu melal waliyu nee na pour waliyu bi doon waliyu faw ñaar yëpp day nekk ci moom kon nee na yàlla day méngoo ay mbiram waaye moom waliyu bi moom itam day méngoo topp yàlla ba nga xam ne topp yàlla gi mooy yàlla du ci dugg du ca rax kon day mujj mel ni maasum mu waxaat ba tey moom al-Qushayri mu ne waliyu wa huwa allazi yatawalla al-haqq subhanahu hifdahu wa hirasatahu ala al-idamati wa tawali fala yaxluqu lahu al-xislaana allazi huwa al-qudratul asyan nee na waliyu mooy koo xam ne yàlla ci boppam moom méngoo ay mbiram ci sàmm ko ak wattu ko mu saxoo ak topp yàlla goo xam ne nee na xislaan yàlla bindulu ko mooy kàttan buy tax nit di mën a mooy yàlla moom waliyu amu ko kon da ngay gis ne kon moom ni mu xamlee waliyu mooy koo xam ne maasum la keneen muy aljurjaani ci téeréem boobu di at-ta'rifat mu ne alwaliyu fa'ilun bi maana al fa'il nee na waliyu siixa bi fa'il la waaye maana bi mooy fa'il mooy aji jëf ji mooy aji péetu ji mu ne wa huwa man tawala taatuhu min ghayri an yatakhallalaha asyan gis nga moom itam daanaka la Xuseyri wax mu ne mooy koo xam ne ay topp yàllam day tegaloo te benn mooy yàlla du ci dugg
penn mooy yàlla du ci dugg la sakkane xamle bi képp ku ko dégg te xam tuuti ci diine moom da nga xam ne xamle bi mëntu wér ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee dafay juum dafay def ay rëcc-rëcc loolu moo tax keroog ba aaya ja wàccee borom bi ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te seen gëm yàlla ga jaxase wuñ ko ak ay tooñ ñooñ de ñoo am sécurité ñoo gindeeku ñoo nekk ci kóolute Ibnu Mas'ud daf ne ñun de dañoo jaaxaloon ñu ne kan ci ñun moorul tooñ boppam kan ci ñun moorul tooñ boppam bi maanaam ñun ñëppay def ay bàkkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen yàlla namut ci loolu de xanaa déggu leen waaju baax ja la mu waxoon doom ji te muy Luqmaan ne ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim ay yow sama doom bul bokkaale yàlla ndax bokkaale tooñ gu màgg la mu xamal leen ne leen tooñ gi yàlla namu foofu mooy bokkaale kon ñi gëm yàlla te seen gëm yàlla ga jaxase wuñ ko ak bokkaale ñooy ñi gindeeku ñooy ñi am sécurité waaye namu ci ñi nga xam ne seen gëm yàlla gi amul benn bàkkaar buñ def ndax loolu amul yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kullu bani aadama xataaun wa xayrul xataain at-tawaabuun nee na doomu aadama yëppay def bàkkaar yëppay juum ñi gën ci ñuy juum mooy ñuy tuub ñi gën ci ñuy juum mooy ñuy tuub kon xamle googu Xusayri ak al-Jurjaani xamle waliyu wane ne mooy koo xam ne moom yàlla méngoo ay mbiram moom itam mu méngoo ay topp yàlla yoo xam ne du mosa mooy yàlla loolu laa sakk ne wérul léegi nag gis nga xamle gu mel noonu su fekkee ne xamle nañ ko waliyu mu am nag ñuy xam ne ñoom ñoo dëgër fit di woote woon ne ñoom ñooy waliyu ci façon bu mel nii wala ñu wooteel leen ko li muy jur mooy day tax nit ñi dañuy jàpp ne kon waliyu ñoom mënuñ ko doon xam nga xamle bi alxuraan sunna xamle waliyu muy gëm yàlla ak ragal ko ku nekk ci ñun xam ne ne war naa gën a mën naa góorgóorlu ci gëm yàlla mën naa góorgóorlu ci ragal ko mën naa góorgóorlu ci jëfee ndigal yi bàyyi tere yi loolu ñun ñëpp ci mën a góorgóorlu waaye nag bu ñu ne ne waliyu mooy koo xam ne moom du mooy yàlla du def benn njuumte moom dañ koo sàmm ñu koy tuddee xirsu wala maasum loola moom ku nekk day xam ne lii moom man mënuma cee yegg bu ko defee ñu jàpp ne dafa am groupe boo xam ne ñoom ñoo ci yegg su ko defee ñun la ñuy tuddee waliyu léeg-léeg amaana ñu wooteel ko seen bopp léeg-léeg ñu wooteel leen ko te léeg-léeg ku koy wooteel boppam ci façon bu mel da ngay xam ne ak dëgër fit la ndax loolu mënul nekk yeneen xamle itam yoo xam ne xamle nañ ko nga xam ne xamle yooyu moom dafay romb sax ci ne waliyu bi dafay nekk kuy topp yàlla te du ci rax benn mooy du ci rax benn njuumte day romb foofu mais bal fal xamle boobu day junjaale li ñuy tuddee wahdatul wujud mooy ne nit ki day dem ba doon yàlla wala boog sax léegi li ñuy tuddee ko xulul mooy nit ki day dem ba nga xam ne mooy yàlla lenn lay doon du doonanti ñaar keneen wala al-Jurjaani mi ñu tuddoon sànq nee na al wilaya hiya qiyaamul abdi bil haqqi inda al fanaayi an nafsihi nee na wilaya mooy jaam bi taxawee yàlla nga xam ne dafay jeex ci boppam mooy jaam bi moom dootul exister amatul waaw boobaa li ñuy tuddee al fanaa boobaa moom moo fi am da ngay gis itam ku mel ni ibnu ajiba muy bi muy xamle wëli yàlla yi mu ne alladina yatawallawnahu bi taa wa huwa yatawallahum bil karama faman jamaa bayna al imani wa taqwa fa huwa waliyun ani al wilayatul amma nee na wëliyu yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy féetewoo topp yàlla yàlla subhanahu wa taala moom féetee leen ci di leen teral di leen defal karaama mu ne képp ko boole ngëm ak ragal kooku waliyu la mu ne waaye waliyu boobu mooy wilaayatul amma mooy waliyu bu maanaam bi nga xam ne amaana ñëpp ci mën a bokk waaw boobu moom wilaaya amma la waaye mu dolli ci mu ne al wilaayatu ala qismayni mu ne wilaaya ñaari xaaj la wilaayatun amma wa wilaayatun arfiya boo xam ne xaasa la mooy wilaaya boo xam ne amma la waaw wilaaya boo xam ne bu général la moom ñëpp ci mën a bokk ak boo xam ne xaasa la nee na wilaaya amma hiya allati zakaraha al xaqu taala allazina amanu wa kaanu yattaqun nee na wilaaya amma bi mooy bi yàlla tudd ne ñi gëm yàlla ragal ko mu ne boobu mooy wilaaya amma mu ne fa kullu man xaqaqa al imaana wa taqwa fa lahu min al wilayati ala qadri ma xasala minhuma
mu ne képp koo xam ne dëggal na ngëm ak ragal kooku de am na ci wilaaye ci kem la mu am ci ngëm gaag ragal yàlla ga léegi nag mu ne wal wilaayatul xaasatun bi ahlil fana wal baqa al jaamiina bayna al xaqiqati wa sharia bayna al jazbi wa suluk maa zuhdi taam wal mahabbati al kaamila mu ne wilaaya bi nga xam ne mooy wilaaya xaasa nga xam ne boobu moom dafa am ñu ko jagoo te ñu ko jagoo mooy ñoom sufiyanke yi mu ne boobu ahlul fana ak baqa ñi nga xam ne dañuy jeex ci yàlla subhanahu wa taala mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy yegg ci fana nga xam ne dara existeetul waaw dara existeetul lépp nit ki bu fa yeggee danaan lépp yàlla la bar foofu sax lay waxee ne maa yàlla mu ne kooku nag day boole xaqiqa ak sharia waaw parce que xaqiqa ci ñoom mooy wahdatu wujud waaw moom ibnu ajiba bi am na fu muy waxee di wax ci xaqiqa mu ne bépp xaqiqa buñ lay wax te xaqiqa boobu bu xasee bu ci nit ki yeggee du effacé mandargay jàmm bi ak ay jëmmam loolu du xaqiqa kon xaqiqa boo fa xasee yegg mooy yow existation amatoo te loolu mooy fanaa loolu mooy wahdatul wujud kon gis nga ci xamleem boobu ak xamle Jurjaani bi da ngay gis ne moom ñoom fa ñu yegg dafa gën a féeteeti kaw mooy lan mooy kon wali bi day dem sax ba far mujj ñu ne kooku moom far moog yàlla lenn la ndax lenn fi am ñaar amut lenn fi am ñaar amut kadalika ngay fekk ku mel ni Atijaani ci jawahirul maani moom itam mu ne wa xaqiqatul wali annahu yuslabu min jamii sifaati albashariya wa yataxalla bil axlaaqi al ilahiya zahiran wa batinan nee na dëgg-dëggu wali yu mooy koo xam ne dañu koy rekki ci mboolem melokaanu mbindeef nee na wali yu dëgg mboolem melokaanu mbindeef dañ koy rekki ci moom bi maanaam dañ ko koy summil dootu ci amati dara lan lay dese wa yataxalla bil axlaaqi al ilahiya zahiran wa batinan nee na dafay takkaayoo jikkoy yàlla yi ci li feeñ ak ci lu nëbb bi maanaam melokaanu yàlla yi lay takkaayoo moom lay làmboo kon gis nga kooku itam noonu la xam le wali muy Atijaani abul faydu moom itam almanuufi moom itam mu ne waalam an alwilayata ibaratun an tawali alxaqi subhanahu wa taala abdahu bi zuhuri asmaai wa sifatihi alayhi ilman wa aynan wa xaalan wa athara lasatin wa tasarrufan nee na xamal ne wilaya ab firin la boo xam ne li muy wane mooy yàlla subhanahu wa taala moo féetewoo jaamam bi méngoo ay mbiram jël ay turam moom yàlla ak ay melokaanam dal di koy feeñal ci jaam bi nga xam ne jaam bi léegi turi yàlla yi melokaan yi moo feeñ ci moom nee na ci xam-xam ak ci jëmmu ci xaal ak sax jeexitu lafza bànneex ak sax muy soppatu mbir yi nga xam ne daa bokk ci marché bi yiñ jox wilaya wala bi ñu jox waliyu mooy day am tasarruf day mën a soppatu ci nguuru yàlla gi di ci doxal lum ci bëgg doxal di ci doxal lum ci bëgg doxal kon gis nga moom itam ci xamle googu mu xamle gis nga toujours day wane ne kon waliyu bi dafay dem ba moog yàlla lenn la ñuy doon duñ doonati ñaar ndax dafay summeeku ci melokaanu mi def comme ni ko Atijaani waxee sol melokaanu yàlla kii moom ne far yàlla mooy jël ay melokaanam dal di ko koy feeñal ci moom moo tax kenn ci ñoom doon wax ne bu ñu muuri woon dëgg-dëgg waliyu konoon nit ñi dinañ ko jaamu maanaam nee na waliyu dafa am kiiraay bu dox amaana ci digganteem ak nit ñi waaye suñu muuri woon kiiraay ba dëgg konoon nit ñi dañuy mujj di jaamu waliyu kon amaana melokaan yi nga xam ne moom la ñuy jox ab waliyu waaleykum salaam wa rahmatullah melokaan yi nga xam ne moom la ñuy jox ab waliyu yañ koy solol ci ay melokaan loola mbindeef amul melokaan yooyu loola yàlla subhanahu wa taala kese moo yor melokaan yi mel noonu loolu moo tax kon léeg-léeg bu mu lay jaaxal bu ñu jëlee ab waliyu teg ko ci kaw yonentu wala nga gis léeg-léeg ñi topp ay nit jàpp ne ñii ay waliyu lañ ñu yàllaal leen parce que melokaan yi ñu leen wax ne ab waliyu noonu lay mel melokaan yi du melokaan doomu aadama du melokaanu mbindeef léegi nag buñ la waxee melokaan yu mel noonu ne la ab waliyu noonu lay mel ba pare ñu ne la diw sàngam waliyu la nga gëm ko boobaa yàllaal kooku dina la yomb loolu moo tax lu bari tey lu ñuy
jox ay nit ci ay maxaama ak ay garaat daanaka boo seetloo lu ci bëri day dellu ci fii amaana loolu du xaj ci jotaay bi pour ñu wax yenn yi nga xam ne jox nañ ko fonction yi nga xam ne jox nañ ko wëli yi ndax wëli yi ay fonction yu bëri dañ leen jox yoo xam ne loola yàlla kesee ko man waaye teewul ne nañ wëli yu am na ko mën na ko li ko waral mooy bu ñu melalee wëli yu melokaat woo xam ne yàlla kesee mel noonu loolu laa chaque ne buñ jëlaatee leneen jox ko ci yi nga xam ne yàlla dong koy def loolu laa xarwa maanaam loolu boobaa warul yéeme ndax bañ koy melal rek lañ ko melalee woon melokaan woo xam ne yàlla dong ko jago moo tax kon boo gisee ay nit di yàllaal ay nit ci rek jàpp ne ñooñu ay waliyu la xamal ne fii lañ ko teg mooy nañu xamle waliyu moo baaxul te ab tabax moom fondement bu baaxul leneen lu ci topp bu dëngee lu ci topp day gën a dëng rek léegi nag xamle googu nga xam ne ñii xamle nañ ko waliyu nga xam ne mooy alfana mooy wahdatul wujud mooy nit ki dafay jeex ci yàlla ba nga xam ne moom dootul nekk ci mindeef mais yàllaa fi nekk dafay summee ko ci melokaanu mindeef sol melokaanu yàlla loolu la chaque ne képp ku koy dégg tey jullit xam nga ne loolu moom ak kéeféer la gu leer nañ ñi xam nga ne loolu moom wérul mënul nekk ndax borom bi tabaraka wa taala moom kenn la koo xam ne kenn la ci ay melokaanam kenn la ci ay turam kenn la ci ay jëfam waaw kenn la ci ay jëfam kenn la ci ak yàllaam jaamu giñ ko war a jaamu kenn la ci jaamu giñ ko war a jaamu kenn la ci kon nit ki di wax wilaaya wala tuddee ab waliyu loo xam ne melokaanu yàlla yooyu loolu kii bépp jullit bu ko dégg rek war ngaa xam ne loola moom nekkul lu taxaw loola moom nekkul lu taxaw bal la ci boppam ak kéeféer la borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ñi nga xam ne ñoom ay waliyu yàlla lañ mu ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne ñun dee sunu borom mooy yàlla kon ñun yoruñ melokaanu yàlla de ñoom ay jaam lañ mais dañ ne ñun dee sunu borom mooy yàlla mu ne ba pare ñu jub mu ne ñooñu de malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom bu ñuy faatu di leen bégal ne leen bu leen jàq bu leen tiit ñu ngi leen di bégal ci aljana ji ñu leen doon dikk waaw ñooñu la waxaatoon fële ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun kon loola mooy melokaanu wali yi mooy ñoom dañuy gëm ragal waaye itam di dellu ci seen borom yëg na ñoom ay jaam lañ yëg na ñoom ay jaam lañ nga xam ne jaam bi lum gën a baax lu ak mbaaxam gën a féete kaw lu ak ragal yàllaam gën a féete kaw moom dafay gën a gis ak suufeem dafay gën a gis ak toroxlum dafay gën a delloo boromam palaasam ak di ko màggal fu mu toll waaye du doon mukk koo xam ne day jàpp ne moom dafay dem ba yor ci melokaanu yàlla yi dara yàlla di ñu xamal ba tey ne moom yàlla nidoowul ak mbindeef borom bi ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir yàlla mu ne dara melut ni moom kon amul fu nit di mën a yegg ba tax mu niroog yàlla wala mu yor melokaanu yàlla amut yàlla dara melul ni moom mu ne wa huwa samiul basir mooy aji dégg ji nga xam ne lépp lay dégg mooy aji gis ji nga xam ne lépp lay gis bal borom bi tabaraka wa taala ñi nga xam ne ñoo jiitu ci waliyu yàlla yi muy yonent yi borom bi dañoo wax ne ñoom yonent yooyu jaaduwul ci ñoom yàlla jox leen ak yonentu ñoom ñi wax naa nit ñi kaay leen doon samay jaam maa kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaaba wal hukma wan nubuwa summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusun borom bi mu ne jaaduwul ci ab yonentu wala jaaduwul ci menn mbindeef moo xam ne yàlla jox na ko ak nubuwa ba pare mu naan nit ñi doon leen samay jaam yàlla mu ne loolu jaaduwul yellul ci benn mbindeef mu def ko mu ne waaye ñoom yonent yi kay dañ naan nit ñi nekk leen ay rabbaani yi nekk leen ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla topp ko ci li nga xam ne xamal nañ leen ko ci téere bi yonent yi ñëw di leen jàngal diine di leen jàngal téere yooyu yàlla wàccee ci ñoom ki ci mujj muy suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw di jàngal nit ñi diine di leen jàngal téere bi mu leer
borom bi teg ci mu ne xanaa duñ leen digal ngeen jàpp malaaka yi ak yonent yi def leen ay yàlla mu ne ay ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun waaw ndax dañ leen di digal kéeféer gannaaw bu ngeen nekkee jullit lan mooy digal kéeféer gi mooy jàppee keneen ku dul yàlla yàlla kon yàllaal nit wala nga jàpp ni waliyu dafay dem ba yor melokaanu yàlla loolu kéeféer la loola ak kéeféer la loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ko ci tawxiid gis nga lim ko wax qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaaban min dunillah waxal ne yéen ahlul kitaab kaay leen ñu ànd ci kàddu koo xam ne ñoo yéen ñoo ci yem mooy lan duñu jaamu kurul yàlla duñu ko bokkaale ak dara moom yàlla subhanahu wa taala ñenn ci ñun duñu jël ñeneen ñi jàppee leen ay yàlla kon moom loolu la doon woote moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam looloo tax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam su nit ñëwaan sax bëgg ëppal ci moom ba bëgg koy yëgati place boo xam ne yeggu fa daf lay teel a freiné loolu moo tax ba nit ka ñëwee ne ko maasa allahu wa shita bu soobee yàlla ak yow mu ne ko aj'altani lillahi niddan ndax danga maa bëgg a def moroomum yàlla booy waxal bu soobee yàlla moom dong ba mu ñëwee ci ak céet jigéen ña fa nekkoon di wéy naan fii naa nabiyun ya'lamu maa fi ghadin am na yonent bu nekk ci sunu biir boo xam ne xam na li xew suba mu ne leen laa ya'lamu maa fil ghadi illa allah kenn xamul luy xew ëllëg ku dul yàlla kenn xamul luy xew ëllëg ku dul yàlla kon lii xew ëllëg loolu yàlla mooy ki ko xam ak yeneen taxawaay yu bari moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ko daan bañ ngir rek bañ nit ñi di ëppal ci moom mu doon wax ne bu leen ma jey comme ni nasaraan yi jey doomu Mariama ji waaye wax leen ne yonentu yàlla laa jaamub yàlla la te ñaari garaat yooyu garaat yu kawe la mooy doon ab jaamub yàlla bu yàlla nangul sax jaam nga doon yonentu yàlla garaat féetewu ko kaw waaw moo tax Fudayl ibn Iyaad doon wax ne inna mimma zaadani sharafan wa tiixan wa kittu ahmusu fraya duquli taxta xawlika ya abadi wa am sayada li ahmada nabiya nee na man de li may dolli ak teddange di ma yokk ak dignité ba nga xam ne sax damay kontaan ba bëgg naaw mooy bu yàlla ne yéen samay jaam ma yëg ne bokk naa ci waaye itam yàlla def yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk sama royukaay nee na loolu mooy li may yokku teddange mooy li may yokku ak kontaante ak dignité kon ab julit ak nu mën a féete kaw ci ak jaamu yàlla li koy kontaan loo mooy mu yëg ne moom jaamu yàlla la bal jaam bu suufe bu doyee di lay yëg boppam waaye julit boo xam dañuy dem banaan jàpp ne moom dafay sol ci melokaanu yàlla yi wal iyaazu billah loola ak kéefër féetewu ko kaw comme ni ma ko waxee nag xamle bi nga xam ne xamle nañ ko wilaaya xamle ñen ñooy waliyu ci xamle goo xam ne dafa juyoo alxuraan ak sunna am na leneen lu ci tabaxu mooy ñu jox waliyu yooyu ay fonction yu bari yoo xam ne yàlla rek moom moo man loola amaana taxuñ ñoo jóg tey mais mën naa beneen dinañ ci ñëw mais daanaka lu ci bari ci fii la tabaxu da ngay fekk lu bari ci ñoom sufiyanke yi ñu jàppee waliyu ne dafay nekk koo xam ne dafay wéral ay feebar waliyu dafay yor kun fa yekkoon waliyu dafay yor tasaruf bi maanaam day mën a soppatu ci nguuru yàlla gi waliyu day wàccee taw bi waliyu day dekkal ku dee ak yeneen yu baree bari yoo xam ne ci ay fonction jox nañ ko waliyu parce que bi ñu melalee waliyu melokaan woo xam ne yàllaa ko moom ci lañ mujj jox ko ay fonction yoo xam ne itam yàlla doo nga koy doxal bi ñuy jeexalee ci yi nga xam ne dañ koy xamlee waliyu itam mooy dañuy wax ne waliyu faw day def karaama waliyu faw day def karaama maanaam waliyu bu deful karaama sax ak wilaayam du dëgg nett lañ ñoom ñu toxalee ci Sahl ibnu Abdullah muy wax ni képp koo xam ne dafa woote ak wilaaya ñeent fukki fan te feeñalul karaama loolu muy wax amut
loolu moo tax ngay gis ne lu baree bari ci ay mbir dugal nañ ko ci karaama ndax képp kuy woote wali day jàpp ne faw daa war a def karaama léeg-léeg itam soo ko wootewul sax waaye say taalibe pour ñu wane ne yow ab waliyu nga faw ñu créer la ay karaamaat moo tax boo ñëwee ci suñ dëkk yi nga gis lu baree bari ci ay sëriñ ñu leen di créer ay xeeti karaama yoo xam ne boo ko gëstoo ba ci biir da ngay xam ne amut bal sax waxuma gëstu waaye léeg-léeg xel rek boo toogee di ko xelaat da ngay xam ne lii moom lusigul amut mënut nekk sax waaye da ngay fekk ñu bari di ko nettali seeni sëriñ ku nekk nag da ngay créer sa xeetu karaama booy nettali boo xam di nga ko nettali sa sëriñ ba léeg-léeg sax nga gis ay karaamaat yoo xam ne danañ ko nettali benn karaama ñu nettalil ku lu mat fukki sëriñ ne ku nekk moo ko def parce que dañoo jàpp ne pour sëg wilaaye doon dëgg da ngay mën a feeñal karaama yow boo mëntu feeñal karaama yow doonoo waliyu te karaama itam dañ caa dugal lu ne da ngay gis misaal mi ma doon wax sànq ci ne léeg-léeg ñu jël benn karaama nettali ko ay nit ñu bari xam nga An-Nabahaani dafay nettali ne defe naa Rafaan yi lay nett wala keneen lay nett ci Sufyaan yi ne dafa demoon Madina nekk ci bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko woo di wax ak moom ba pare ne ko soo génnee woon sa loxo sax ma fóon ko ne nañu benn loxo génnee ca bàmmeel ba mu fóon ko histoire boobu boo ñëwee fii Sénégal da nga fekk ñu koy nettali seen sëriñ ne moom moo ko defoon gis nga ak yeneen histoire yu bëree bëri yoo xam ne da nga koy fekk ci yeneen téere sufiyanke yi nga gis fii ñu koy nettali diw sàngam ne moom mooy ki ko defoon yooyu yëpp ci lan la mooy parce que ab waliyu day def karaama ku deful karaama du waliyu ci ñoom te loolu itam ci njuumte yi la bokk ndax karaama moom comme ahlu sunna wal jamaa dañ ko jàngale mu leer moo am ay dawaabit waaye tekkiwul ne ku ko deful dóob jullit wala dóob waliyu déedéet bal sax comme ni ko Cheikh Ibn Taymiyya di ko nettalee di ko jëlee ci beneen nit ku baax ku doon wax ne dama fàtte tur ba mu doon wax ne karaama bi gën a dëgër ci karaama yi mooy nit ki sax ci njub loolu mooy karaama bi gën a dëgër ci karaama yi waaye da nga fekk ñoom sufiyanke yi ñu jàpp ne wali yu daal moom suróot yi da caa bokk mooy faw dafay def karaama waaw bu deful karaama rek du wali yu kon dañ ko wax nettali rek loolu itam dugal leen ci géej goo xam ne kenn xamut fan lañ ci yem mooy lu ne dugal nañ ko ci karaama njabar dana dugg ci biir karaama ay sos lu dul dëgg ñu dugal ko ci karaama ba léeg-léeg sax ak mooy yàlla far ñu def ko karaama loo xam ne mooy yàlla far ñu def ko karaama maanaam koo xam ne dañ ne karaamaam mooy moom daal dafay ñëw ci jaaykatu mburu bi nit ñi amuñu mburu mu njënd muy jël xaalis di leen jox di leen jëndal léegi nit ñëpp mu jëndal leen ba jaaykatu mburu bi paree xool ndekete xaalis bu baaxul la ko jox fu ay phobie loolu ñu tuddee ko karaama xam nga loolu koy wax dëgg yàlla càcc la ak trian ak njublan waaye loolu ñu tuddee ko karaama ak yeneen ci ay yoo xam ne dañ koy tuddee karaama waaw karaama boo xam ne dañ naan borom dafay def yaramu neen ci kanamu nit ñi di xutba ñu ne loolu karaama la wala koo xam ne dafay toog ay jigéenu jàmbur di ko bës waaye nee nañ balaañ koy bës dafay soppi seen kanam yi ba ñu ñaaw ba kenn du ko mën a xool ñu koy bësal aw yaramam loolu mooy karaama gis nga kon mu nekk moom itam buntu boo xam ne dañ koo ubbi lu ne ñu dugal ko ci te lépp bokk na ca la ko waral mooy jàpp guñ jàpp ne wëli yu balaa doon wëli yu day feeñal karaama léegi nag kon lu ne mën nañ ko dugal ci karaama parce que bu ko feeñalul rek du doon wëli yu kon na ko feeñal kon dañuy taxawani foofu incha allah ba beneen kon daal li ñuy tënkee wax ji mooy alquran ak sunna moom lu leer la wëli yi ci alquran ak sunna mooy ku gëm yàlla ragal ko ñi gëm yàlla ragal ko nag nu ñu gën a góorgóorloo ci seen ngëm ak seen ragal yàlla ci jëfee topp yàlla yi ak sori mooy yàlla yi nuñ ci gën a góorgóorloo seen wilaaye gën a féetee kaw ku ca góorgóorlu wut nekkul ne nag dafa am ñu ko jagoo wala mu am famille bu ko jël wala mu am xeet bu ko jël wala mu am ay nit ñu ko jagoo déedéet ngëm yàlla gi ragal yàlla gi kenn ku nekk mën na caa góorgóorlu kémti lay kàttanam ku ca gën a góorgóorlu moo ca raw ku ca góorgóorlu wut
moo xam fu mën a bokk moo xam fu mën a dëkk moo xam nu mën a mel bu ca góorgóorloo moo cay raw ku ca góorgóorluwul kon lislaam moom lu yomb la waaye nag saa bu nit ñi bàyyee li nga xam ne moom la lislaam teg mu nekk loo xam ne lu yomb la lu jàppandi ñu indi ay yeneen mbir loola ci boppam ak jàdd la waaye dafay juraat yeneen jàdd yu baree bari loolu moo tax kon sufiyanke yi wala lenn ci ñoom ni ñu xamlee waliyu ak jàdd la waaye jàdd googu juraat na ay yeneen jàdd yu bari mooy di xamle waliyu ci anam goo xam ne dañ naan koko du mooy yàlla du def benn njuumte nga xam ne dañ naan maasum la day mujj mel ni ab yonentu bala am ñu dem ba romb ko sax jàpp ne ab waliyu mooy koo xam ne moom dafay far mujj doon yàlla loolu moo tax ngay gis ay kàccoor yoo xam ne sax dañuy mujj di def ak mooy yàlla waaye dañ ñuy jàpp ne loolu du mooy yàlla parce que waliyu ñoom pour ñoom waliyu du mooy yàlla maanaam xam nga nit même atta sax bu fekkoon ne da ngaa def njuumte nga xam ne doomu aadama buy juum la nga jéggalu dellu ci ginnaaw xamal nañu li njuumte la woon boobaa loolu lu neex a dégg lay doon lu neex a comprendre lay doon waaye nga fekk ab saay-saay buy naan sàngara ñuy wax mu ne da koo soppi am soow wala da koo soppi meew parce que jàpp nañ ne moom du mooy yàlla ba tax buñ ko fekkee muy mooy yàlla sax dañ koy tawile leneen lu bokk rek mooy yàlla gis nga ñenn ñi itam waliyu dem ba jox ko cëru yàlla jàpp ne waliyu day dem ba sumee ko ci melokaanu mbindeef sol melokaanu yàlla bañ naan sax bu ñu dindi woon kiiraay yi nekk ci waliyu dañ koy far def yàlla di ko jaamu ak yeneen yu bari yoo xam ne dugal nañ ko ci buntu boobu te loolu yëpp ay njuumte la ay njaxas la yoo xam ne jur na ay njaxasaat yu baree bari ak ay dëng-dëng yu bari kon dañuy taxawandi foofu lépp lu jub ci wax ji borom bi moo ñu defal tawfiq ñu ngi koy ñaanal mu defal ñu suñuy jëf mu sell waaye jubal suñuy jëf ak suñuy wax lépp lu ci dëng nag ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu ko hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira